لولاه ما كان من جن ولا بشر ولا جنان ولا نار يهوى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu nuyoog lislaam di leen ziar di ci jiital sëriñ bi ak mboolem rakkam ak mboolem ñooñ xadra bi di ndokkeele ci beneen yoon di wax alhamdulillahi rabbil alamin. tàmbali woon nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ñii di ko mottali ci alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla nañu ko yàlla defal xitaamuhu misk. mu mel ni niñ ko baaxoo di def saa su nekk rek, ndax gàmmu ren gi moom dañ kaa jagleel rek naka la ñuy def ba am stabilité ak paix, waaye balluloo ko ci lislaam balluloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu bokk ci yi nga xamante ne nii mën naa indi jàmm ak dal ci société, waaye mën na kaa jaxase lool ba dëkk ba kenn dootu fa mën a dund, muy li ñuy tuddee média. média ak élite yi dañoo am rôle bu am solo ci indi dal ci société, waaye xaj na jataay bi duñu permettre ñu mën a xuus ci rôle yi élite yi, moo tax dañ koy yemale rek ci média yi. mbokk yi nga xamante ne nii ñoo dàq tasir, ñoo dàqa jeexital ci nit ki société, amut benn bu ci dàqa jeexital lii di média. ndax nit ki xel la rek, xalaat la ak comportement. su ko defee kër gi da ciy jouer rôle bu am solo, école bi tam da caa war a jouer rôle bu am solo, xarit yi ak àndandoor yi dañ ciy jouer rôle bu am solo, waaye tamit jàkka yeeg église yi dañ caa am rôle bu am solo. waaye ñoom ñëpp seen rôle lu muy traditionnel yëpp di yàgg yëpp, kii di média moo leen ëpp doole ci jeexital bu muy def ci xalaatu nit ki ak jeexital bu muy def ci comportement nit ki. moo tax Occident bañ xamee loolu bugg a jël àdduna bi yëpp mooñ ko benn ak mooñ, li ñuy tuddee la mondialisation, mooy def ñëpp ñuy xalaatee benn xalaat, def ñëpp ñu am benn comportement. loolu fu ñu ko jaaralee mooy ci xarale yu yees yi te mooy média. moo tax lu am solo la dëkk boo xamante ne nii maîtriser woo sa média, moomuloo sa média, say nit ñi nga bugg a tabax, ñi nga bugg ñu mel téewuñ média bi, yow moomagoo sa askan, téewagoo sa askan. moo tax bokk na ci investissement yu ëpp solo yoo xamante ne nii réew mi war na kaa def mooy investir ci média.
aussi jéem ko contrôler bu baax. média mooy lan mooy fësal ngir informer wala fësal ngir orienter wala léeg-léeg fësal ngir jaay ab produit loolu yëpp façon la ci façon média yi waaye bu ci gën a ëpp solo gën saa danger nag mooy fësal ngir informer wala fësal ngir soppi comportement yi yooyu mooy yi nga xamante ni moo ci ëpp solo ndax li nga xamante ne nii mooy soppi xalaatu nit mooy da nga koy jox ay information yooyu bu ko jàppee mooy tax xalaatam soppeeku waaye luy soppi comportement nit mooy da ngay fexe di def ci moom di suuxat ci moom ay valeurs yoo xamante ne nii bu ko suuxatoo ci moom rek da ngay gis ay doxalinam tàmbalee soppeeku kon looloo tax média nekk lu am solo ñu gis ci lu muy avancé gaawaay bi nga xamante ni am na ko ndax Occident yi xam nañ solo bu mu am moo tax boo toogee balaa ngay toog at rek ñu génnee xarale bu yees génnewaat yeneen bu ko defee ñun africain yi nga xamante ne nii ñoruñ ci wàllu wi da ngay gis ñu koy njëkkalante luy wane dooley média mooy boo seetloo ñun ku ci nekk rek am na ci poosam appareil boo xamante ni lépp lu xew ci àdduna bi da ko ci xamee waaye lépp lu ñuy fësal ci àdduna bi tamit da ko ci xam loolu nag am na ay avantage waaye am na ay inconvénient avantage bi mooy lan ki nga xamante ne nii tabax nañ ko mu am esprit critique am xelam settantal di ràññale waaye ki nga xamante ne tamit am na lu mu bëgg xam na lu mu bëgg kooku moom appareil yi mën na kaa bañ a def ci moom côté bi nga xamante ni mooy négatif ndax bu xamee lu mu bëgg dana xam lam cee jël lan la su amee esprit critique dana xam information yi ñu koy jox cinéma yi ñu koy jox dana ko mën a critiquer xam lu ànd ak valeur am ak lu àndut ak valeur am mu bàyyi ko jël lam ca soxla kooku mooy ki nga xamante ni moo jëriñu ci média waaye buñ seetloo ñun suñ société ñu bëri meluñ noonu lu lay firndeel loolu rek mooy da ngay gis ne ñun lépp la ñuy consommer même ki nga xamante ne ni sax moom la ñuy wax soi-disant intellectuel wala ki nga xamante ne nii moom lañ yaakaar mu nekk intellectuel da ngay gis ne journée bi yëpp da koy passé ci média yooyu rawatina ci li ñuy tuddee TikTok nga xamante ne réew yu baax yi sax dañ kaa interdit seeni réew ndax xam nañ loolu dafa mel ni poson ci xelu xale yi maanaam dootuñ xalaatati dootuñ am xeli fabriqué dootuñ am xeli dara su ko defee ci loolu la ñuy nekk rek seen adversaires yi daal di ñoom tàggat seen doom ñu mën a xalaat di mën a créer chaque jour ñuy créer ay nouvelles technologies yoo xamante ni ñoom saa bu ñëwee rek ñu gis ne ya weesu moom dépassé leen ñu nekkaat ci ay formation yooyu su ko defee mu nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la boo ñëwee suñ kër yi tamit da nga gis ne bu njëkk benn écran lañ daan am kër gi yëpp ñëpp di seetaan waaye léegi da ngay gis ne ku ci nekk rek boo amul télé sa néeg rek dafay mel ni yow sa dund gi dafa des loolu yëpp fu ñu ko jaaree mooy ci média rek lañ ñu ko jaaralee ci média rek lañ ñu ko jaaralee
ba nga xamante ni kër yi amatul waxtaan amatul dara ndax média yi te bu fekkoon ne sax télé yi lu am solo lañ fiy seetaan waaye duñ fa seetaan lu du théâtre ay feuilleton ay yoo xamante ni du tabax xelu doomi aadama kon nga gis ne média loo xamante ne nii lu am solo la ci tabax doomi aadama waaye lu am solo la ci yàq doomi aadama ñun nag malheureusement lu ci ëpp ci domaine bu baaxu bi lañ koy jëfandikoo li tax média danger mooy yomb gi nga xamante ni yomb na ko ndax ku nekk xam na ne média moom bu ñu koy wax ñett la mooy jumtukaay bi ak contenu bi ak li nga xamante ni mooy intention bu nekk ci gannaaw contenu bi souvent ñi nga xamante ni ñooy defar contenu bi souvent dañuy nekk ñoo xamante ni ay borom doole lañ yoo xamante ni valeur yi nga xamante ni moom lañ ñu yare nekkul ci ñoom su ko defee bu ñu consommer seen contenu dañuy bàyyiwaale si ñun valeur yi nga xamante ni moom lañ bëgg mu des si ñun bu ko defee muy des si ñun nànk te ñoom bu ñu koy def comme ni ko imaam do xutbaa woon duñ ko yàkkamti dañ koy def escalier par escalier su ko defee da ngay toog ba si yàgg rek nga gis ne xale bi changé na ñaareel bu tax média danger mooy côté bénéficiaire bi bénéfice bu ñu siy am moom lañ gën a notal ci côté éducation bi nga xamante ni moom la war a joxe xoola média àdduna bi léegi média boo xamante ni ci éducation rek ngay nekk boo amul subvention doo dem moo tax média yi comme que xam nañ loolu lu leen ñuy jox bénéfice la ñuy gën a favoriser te luy joxe bénéfice mooy yi nga xamante ni dañuy bugg di fa jàllale seeni valeur yu baaxul yi góor jigéen yeeg ñi nga xamante ni féministes yeeg ñeneen ak ñeneen yi ñooy ñi nga xamante ni ñooy yëkkati xaalis di dugal ngir ñu leen ñu jàllaleel lañ bugg a jàllale kon loolu tax na li tax média danger beneen bi mooy comme ni ma ko waxee léegi ñu ko yore ñu yore maison yu rëy yi média yu rëy yi mooy ñi nga xamante ni ñoo gën a néew société bi waaye nag ay borom bànneex lañ valeur tënku leen ku valeur tënkul nag su yoree arme bu mel nii kooku dafay yomb mu soppi société bi si nu mu ko bëggee beneen bi mooy média jëfandikoo wuñ ko si anam bi nga xamante ni anam bu mbaandu maanaam ku nekk da nga koy jëfandikoo pour xeex sa adversaire Amérique da koy jëfandikoo pour xeex Chine da koy jëfandikoo pour xeex Amérique naka noonu même suñ biir réew mi opposant bi dafay créer ay médias am pour xeex état dafay média am pour xeex opposition entreprise yi la même chose ONG yi la même chose même da ngay gis ku moom média bi si boppam moom dafay am ay agenda boppam yoo xamante ni moom lay bugg a xeexal loolu tax na kon transparence bi du mën a am ca loola kon loolu day lan lay tekki mooy ñun ñu koy recevoir ñoo nekk ci danger ñun ñu koy recevoir ñoo nekk ci danger ndax ñoom ñu ko moom am na seen intérêt yi ñuy dugal ci biir seen valeur yi ñu bëgg ñu jàllale moo tax kon dafay laaj ñun ñu koy recevoir ñu am nuñ mel soo amul noo mel nag mënoo kaa mel lu gën mooy nga bàyyi ko nga yem ci li nga xamante ni mooy jumtukaay yu simple yi su ko defee islam comme ni ñu koy waxee toujours lépp day ñëw pour orienter ko ban média la islam bëgg est-ce que mooy média boo xamante ni dafay jiiteel intérêt personnel am est-ce que mooy média boo xam ne nii da koy xeexee wala est-ce que mooy média boo xam ne nii day créer ay valeurs yoo xamante ni wute naag valeurs yu baax bu si njëkk islam lu mu bëgg si média mooy lu ñuy tuddee dëggu ak mu li ngay joxe nekk lu wér yow mu koy recevoir tamit nga leer lu ba leer ne lii ngay recevoir lu wér péng la islam dafa bëgg yow muy joxe wala yow muy toog ci télé bi ne chroniqueur nga li ngay wax wala li ngay joxe mu nekk loo xamante ni dafa wér péng ci yow bu fekkee ci domaine économique la yow mu koy wax
na nga nekk koo xamante ni da ngaa xam économie ba jeexal ko toog soog a wax kooku loo sa wax rek dafay nekk lu du dañ waaye yow jàngoo économie nga bugg a wax ci économie li ngay wax du valable moo tax yow mu koy recevoir le fait que nga gis kii di toog di wax rek war ngaa laajte kii ci lan la spécialisé wu bu spécialisé wu ci dara boo amee ful la da nga koy zappe nga jàll ndax boo toogee di nga déglu yaa ngi jox sa xel mu sell mi koo xamante ni n'importe quoi la ciy def moo tax loolu mat a bàyyi xel la mooy dëggu am preuve yu muy joxe moo tax yow sa xel mi dafa war a sell li muy wax ngay seetante ndax est-ce que preuve la wala du preuve kon loolu lay alquran wax in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu beneen bi mooy al asala mooy originalité yow muy joxe information bi war ngaa dem ci source ba li ngay joxe nekk loo xamante ni yow yaa ko sàmm yaa ko saytul sa bopp nga joxe ko wala yow saytuloo ko sa bopp waaye ku la ko jox le yow saytu nga ko ba xam ne kii ku la ko jox lu wér la jox loolu mooy média yow mu koy recevoir tamit la même chose bu recevoir loo xamante ni xamoo source ba bu recevoir loo xamante ni xamoo ku ko publier kan la léegi-léegi ñu bëri si ñun dañ koy def da ngay jot sa téléphone rek nga partagé loolu danger la li nga jot ak lu mu rafet même bu doon wax si alquran lu mu rafet soo xamut origine ba bu ko publier bu ko partagé boo ko partagé rek yaa ngi def jéye ndax lan xamoo ku ko publier kan la ban doctrine la yore ban philosophie la yore boo ko partagé yaa ngi ko siy jàppale si philosophie bu fekkee bokkoo leen philosophie kon moo tax da ngaa war a xam li ngay partagé lan la beneen bi mooy li ngay joxe islam dafa bëgg li ngay joxe na sàmmwanteeg teggin sàmmwanteeg jikko yu rafet bañ a dugg si vie privée nit ki ak lu ngeen am jafe-jafe bul dugg si vie privée wa quulu linnaasi husnan yaa ayyuhallazina aamanu ittaqullaha wa quulu qawlan sadidan kon li ngay wax di nga joxe même bu dee dëgg da nga koy joxe si façon boo xamante ni dafa ànd ak éthique dafa ànd ak moral bu mu nekk jugement bu mu nekk xuloo bu mu nekk dugg si vie privée jàmbur di ci wax loo xamante ni dara leeru la ci beneen bi mu nekk loo xamante ni day boole du teqale léegi-léeg am na dëgg yoo xamante nii dafay yàq dafay teqale dëgg yooyu yow journaliste yi boo ko amee waroo kaa partagé da nga koy sàmm moo tax nga gis suñ réew mi léegi-léegi ñuy tere ñenn ñi di dugg si question Casamance masalan ndax am na si yoo xamante ni dafay diviser léegi na def ci si dajale kon ndax islam dafa bëgg ñuy boole dafa bëgg média nekk loo xam ne dafay boole diggante culture ak culture diggante diggante ñu ko tuddee xabila ak xabila beneen bi nga xamante ni moom laa tëjee mooy li ngay publier yow bu ci am loo xamante ni say affaire yi personne la bu ci am loo xamante ni mooy say intérêt personnel masalan xam-xam la publier ko ndax xam-xam bi rek information la publier ko ndax information bi rek ndax dafa soxlaa réew mi waaye bu ko publier parce que boo ko publier da nga ci am dara wala da nga ci gagné dara loolu baaxul loolu dafay tax li nga xamante ni mooy information bi dafay ñàkk lu ñuy tuddee alxiyaadiya mooy du am du neutre kon lii mooy li nga xamante ni islam bëgg na kuy publier kuy diviser wala ngay recevoir war nga saa sàmmwante yii su ko defee ñu xam ne média lu am solo la ndax lu yàqu rek moo ko mën a yàq bu ñu xoolee suñu réew mi fan yii ku nekk xam ne réew mu laaj jàmm la ndax lu ñuy gis di ko seetlu bu dakkul rek dana indi ay féewaloo ci société bi te loolu islam mën na caa indi solution moo tax gàmm gi waxtaane ci jàmm ak dal dafay nekk lu am solo kon yàlla na yàlla defal ñu ci barke yonte yàlla Muhammad réew mu am jàmm réew mu am dal réew mu bennoo
réew moo xamante ni benn bopp lay doon kenn du ko xal ñaar yàlla mën na ko ci barke yonent bi yàlla na ko def su ko defee ñuy wax di bàyyi xel ci loolu kon xam naa guddal nañ ñu yemale kàddu ko ñaan yàlla li ñu fi wax yëpp muy sawaab yàlla nañ ko yàlla boole li ñu fi wax muy safaan yàlla nañu ko yàlla jéggal wa ma zalika ala bi aziz wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam lawlaahu ma kaana min jinnin wala basarin wala jinaan